SeneInfo International. SeneInfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. SeneInfo. dafa nekk liggéey bu nga xam ne xarañ la laaj ndaxte liggéey bu jafe la ndaamaraas moom neexul deret liggéey bu dafa métti donc dañ koy suusal ba pare ñu toj xoox bi am nañ ay machine yi nga xam ne mooy ñu ci dimbale biñ ko tojee ba pare génnee doom bi ci biir def ko ba mu set ba pare ñu àmbale ko ba mu rafet daal ñu jaay ko ci réew mi ak bitim réew dañ koy saaf tamit boole ko ak yenn saay xorom wala jinjar wala kaani wala nu ko client bi bëggee rek ñu defale ko noonu dañuy jaay bitim réew ci Europe maanaam Italie France Allemagne ak Belgique dañuy jaayit Maroc ak Cap-Vert ak Gambie bi jegeñu yenn saay sax ñu jaay ba Guinée-Bissau bu fekkee suñu entreprise bi dañuy lëkkaloo ak ay producteurs yu nekk yu bootu ci ay coopérative ci région Ziguinchor ak Sédhiou donc ñu ngi ak ñetti coopérative yi nga xam ne boole man nañu juróom-ñaar téeméeri béykat borom tool nga xam ne ñoom lañuy jëflanteel pour li ñuy soxla ci Ndaamaraas jafe-jafe moom bari na ndaxte dafa nekk maanaam activité bu nga xam ne nguur gi dafa mel ni fulaalu ko ndaxte activité bi amul benn réglementation tëraluñu ko ku nekk xam lan ngay def ak fan la sa liggéey commencé fan la si liggéey yem loo war a def loo waratu def maanaam loolu moo tax ñu nga xam ne dañuy jege ci réew yi sori mel ni Asie dañuy ñëw fii def lu leen neex ci biir campagne bi dem seen yoon loolu daf ñuy àndil jafe-jafe bu baax beneen bi mooy ne ñooñu dañuy àndaale xaalis bu takku lañuy yor donc li ñu soxla yëpp dañ koy jënd te bu leen seen sago dara du fi des loolu moo waral ñun ñi nga xam ne ci réew mi lay nekk ci financement jafeñu lool dañuy am problème pour mën a am li ñu soxla pour liggéey ñetteel bi mooy ne ñoom njëg li ñu koy mën a jënde yenn saa yi day kowe ba jéggi daya ba nga xam ne ñun aussi dañ ci mën a jot ndaxte njëg bi leen toppee ci prix yooyu dañuy perte maanaam boo ko jëndee nga liggéey ko doo ko mën a jaay bitim réew donc boo xoolee daaw ren loolu moo fi nekk état bi jàppale wuñu benn bor ci suñu liggéey ndaxte bu ñu nekkee entreprise yi nga xam ne dañu nekk fii ci réew mi di jël ay liggéeykat fii ci réew mi di leen di fay seen salaire mu nekk lu nga xam ne lu takku la pour góor ñi ak jigéen ñi surtout ndaw ñi donc ñuy jàppoon ne état bi waroon na fexe ba ñun duñu am benn jafe ci liggéey bi waaye gis nañ ne dañuy seetaan ba nga xam ne ñu ëpp doole ñoo def lu leen neex donc loolu daal nekk na lu nga xam ne metti nañu lool te xamuñu niñ koy jooytoo 5 avril bi ñu jënd ni maanaam booba léegi romb na weer premier ministre bi di Ousmane Sonko dafa joxoon ndigal pour que ñu xool naka la ñuy réglementer filière bi maanaam naka la ñuy fexee ba lépp ñu tëral ko ñu ku si nekk si lu ngay liggéey ñu mën ko identifier
ñu wax la fan ngay tàmbale fan ngay yem lan mooy say wàccuwaay lan mooy say aussi devoir ci liggéey bi loolu mu wax ko ba pare ne nañ fexe ni ñuy doolelee ñi nga xam ne ñooy def transformation bi mooy borom usines yi yuy liggéey ndaamaraas yi ñu fexe ba ñooñu ñu jox leen gëdd ba nga xam ne dinañ ci gis seen bopp newoon na itam ñu fexe naka la ñuy jëlee benn taxe bu nga xam ne dinañ ko teg ci ñu nga xam ne dañuy exporter ndaamaraas bu brut bi ba nga xam ne kenn soppalewu ko donc loolu waxoon na ko ba mu leer ñu gis ne boobu ba léegi amul dara lu nga xam ne gis nañ ko lu nu mel ci terrain bi jëndkat yi ñi ngi wéyal seen liggéey comme niñ ko daan defee donc loolu jaaxal nañu lool semaine yu weesu newoon nañu ne xëñ na état bi wala boog nguur gi dafa am lu mu yëgul ci lu xew ci mbir mi ba mu taxoon ñu ne ok dinañu jéem a jóg wone suñu naxar expliquer situation fu mu toll xëy na ñoom biñ ko déggee dinañu mën a delluwaat xoolaat bu baax ci lu ñu def et que ñu baral lu ñu yéenoon def waaye gis nañ ne booba léegi dégguñu dara ci ñoom comme réponse mu nekk njàqare bu nga xam ne paas doy na waar ndaxte campagne bi mën naa ne daanaka genn wàll gi dem na naam ba léegi bu fekkee ne état bi jël na ay dogal mën nañu sauver année bi waaye bu fekkee ne jëluñu dogal moom dina jafe lool pour ñu sauver année bi ndaxte usines yi fi nekk yëpp fii ci région Ziguinchor ak région Kolda ak région Sédhiou ak région Fatick ñëpp ñu ngi taxaw mënuñu liggéey te moo ne am nañu ay commande yu jóge bitim réew waaye commande yooyu mënuñ ci dara ndaxte prix yu koy jaayee foofu méngoowul ak ñun lu ñuy mën a jëndee xoox bi fii pour mën ko liggéey donc loolu moo ci ne. SeneInfo International. SeneInfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. SeneInfo